xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. daleen ak jàmm seen chaîne bii di Buzz 221D kii di Moustapha Diop di akub journaliste bu kenn dootu présenté ci réew mii di Sénégal yëkkati na ay kàddu daal di koy jëmale ci coow li nga xam ne moom moo jaar ci diggante son excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak premier ministre am bii di Ousmane Sonko. si li ni mel kii di Moustapha Diop ne lu leer ba am moom mooy que ne ginnaaw ba mu gisee que ne kii di son excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye dafa daal di nekk en désaccord ak premier ministre am bii di Ousmane Sonko ne li ni mel non seulement da koo daal di bett waaye ne daa jégg li ni mel da koo daal di tiital ndax ne lu leer ba am moom mooy que ne même ba mu desee ay 3 mois ci élection présidentielle 2024 yi ñu daal di génn ne Sénégalais yi bañ génnee di xeex xalaatuñu woon que ne kii di président Bassirou Diomaye Diakhar Faye moom mooy nekk président de la république ne am na ñoo xam ne dee nañ ci période boobee am na ñoo xam ne laagoon nañ ci période boobee waaye tamit am na ñoo xam ne ñàkk nañ seeni bien ci période boobee te lu sababoon ñu daan amal li ni mel moom mooy que ne ba fa muy mujj dañoo gëmoon que ne Ousmane Sonko moom mooy nekk candidat wu parti bii di Pastef te moom mooy nekk président de la république ci réewu Sénégal ne kii di président Bassirou Diomaye Diakhar Faye nag bu accès ci bopp réew mi daa fekk ne Ousmane Sonko moom moo ko daal di désigner te ne li ni mel rek moom moo sabab Sénégalais yi daal di koy votel du leneen ne gisoon na nag moo daal di am akub divergence mu daal di jaar son excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak premier ministre bii di Ousmane Sonko ne li ni mel c'était plus que naturel waaye ñu dem ba daal di àgg ci stade bi seen gouvernance ne li ni mel ku ko waxoon démb du ko daal di mus a gëm ndax ne son excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ginnaaw ba mu bàyyee ko woon kaso moom rek moom mooy journaliste bi nga xam ne moom moo ko interviewé woon te ne gisoon na détermination bi nga xam ne moom la son excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye amoon jëmale ko si nama daal di topp ñi nga xam ne ñoom ñoo fi booman askan wi waaye tamit namoon na daal di topp ñi nga xam ne ñoom ñoo daan luubal alalu askan wi ne nag si diggante bi xamut lu daal di changé waaye ne jëfinu son excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye bett na ko ba daal di sut li ni mel ne da koo daal di tiital. xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo.